mais daal maa ngi leen di nuyu Cheikh Habib ci kaddu yi am solo yooyu di rafetlu tamit aussi avancement bi nga xam ne wax na ko jëmee ci éveil de conscience bi nga xamante ne dafa gën a élevé parce que nag li gën a am solo ci waxtu yi du xëy na di répliquer ay wax yoo xam ne amul solo c'est-à-dire boo dégloo yenn télévision yi nga xam ne élection yi bi muy am bàcc yi di dal comme ni ñu koy waxee dañoo gisoon ñu xaw a changer discours c'est-à-dire Sénégal daf ci am ñoo xam ne jikko yi comme ni ñu koy waxee weñ lañ jot rek fu tooy ñu dal dañuy gis ñoo xam ne dañuy yëkkati seen kàddu contre nit buñ gisee nit kooku commencé nekk dans des bonnes situations ñu commencé di defaraat seen discours parce que dañuy ragal ëllëg mu am yenn postures yi wala yenn taxawaay yi ci seen kaw mais yooyu yëpp lu muy tekk rek mooy que fan jàppoon ba tax ku leen neex xalab ak di suul ak di def naka sudul noonu tey jii boo xoolee soleil yaa xam mbay bu nit ñi xëyee suba di bind ci loo xamante ne mooy à la une mu xëy suba di wax ay table banque ay nangam ak yoo xamante ne yu ñàkk fayda donc yooyu yëpp li muy tekki mooy que ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ak régime bi wax dëgg yàlla seen doole dafa wàññeeku bu baax a baax loolu nga wax moom moo am c'est-à-dire il faut nit ñi xam ne victoire bi moom opposition bi ñoo ko amee parce que boo gisee débat bi gën a tar ci côté li nga xam ne moom moo di obsession bi ñuy def obsession ci wàllu de la majorité absolue kenn ku nekk naan dinañ am majorité absolue benn 1 moo ñu dese benn 2 gis nga boobu façon communication c'est juste pour bëgg nit ñi di xool foofu alors que am na yeneen yoon yu baree bare yu nga xam ne jaru ko c'est-à-dire ñoom bu ñu amee majorité loolu ban sens la am parce que hémicycle bu nga xamante ne du durer sax même pas maa ngi dégg Habib di wax sax 2 ans mais lii du durer sax même pas 1 an yi 1 an yi sax daanaka li muy teg matul 2 mois waaw bariwul te dafay nekk benn hémicycle bu nga xamante ne élection présidentielle 2024 daf ciy sap maanaam daf ciy répercuté wu ndax su boobaa yeneen i pexe dafay commencé amaat gis nga ni Guy Marius Sagna def c'est très important buñ fi nekkee di waxu ay di xaar ay moyens koo gis muy xaar ay moyens wala muy xaari oto wala muy xaari nangam kooku dese naa mën a nekk nit ku nga xam ne mën na def différence kii def différence toujours mooy kii def lu nga xamante ne nit ñi miinuñu ko fal nal na député faluñu la yow la nga doon def da ngay continuer di ko def loolu la mais bu fekkente ne doo def dara buñ la joxee tamit oto wala ñu jox la ay millions jox la leneen it doo def dara da ngay gën a tayal détermination ci nit lay nekk du question xaalis mooy tax nga am détermination du tax oto booy war du tax nangam loolu gëm-gëm la ci nit lay nekk même bu yorul dara da koy def kon il est temps que ñu xam yenn communication yi nga xam ne yenn télé yi nga xam ne dañ leen doon ciblé ñu ngi koy commencé di jëlaat buñ xëyee suba lan la ñuy wax ñoo ngi wax ci affaire majorité Pape Diop nangam ah ba pare xëy di wax naan diggante Wallu ak Yewwi bu ko defee loolu xam nga lan lañ ci jublu mooy pour bëgg a toucher sensibilité jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo jógoon daw voté ji pour que opposition bi nekk benn alors que foofu bu leen nangu ku leen ci orienté ba tax na communication Sonko ci yu bëri ci côté boobu dina am solo maanaam mu bañ a nekk communication bu nga xam ne communication affrontement lay doon c'est-à-dire communication bu nga xamante ne dafay orienté nit ñi jëm leen ci vers l'essentiel loolu moo war a am ba pare di bari ba pare di répété wu ñeneen ñi ci des nag mën jël beneen côté bi ci des comme ni Bara Gaye di def artu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir coalition yi ak yeneen loolu yi ñuy wax naan Wallu fii Yewwi fii nangam gis nga pexe yooyu ñuy jéem dara mën na cee bañ a antu dara parce que ñoom li taxoon ñu sanctionné leen bokk na ci 3e mandat donc li suul PS actuellement nii nga xam ne daanaka disparaître na mook AFP disparaître nañ ba ilal abad Wallu bis bu demee bay jéem a def benn tentative wala nit ñi sentir ne mi ngi jéem a am dara luy nuroog trahison moom it dafay mujj daal di seey ci histoire jeex tàkk kenn dootu ko dégg parce que na xam ne jeunes yi màgg nii xamuñu Ablaye Wade bu baax
ma wax la ko jeunes yi nga xamante ne ay 2000 la ñu judd ak yeneen ñoom xamuñu Ablaye Wade bu baax c'est-à-dire xam ne bokkut ak nga xam ne diw mi ngi fi comme ni ko mag mi xamee bokkuñu parce que mag mi day xam histoire am xam lim daj xam lépp mais xale bi moom jëmm ji rek lay xam du xam ne ci biir donc pour mu wan ko ginnaaw lu yomb lay doon ci moom benn acte bu nga xam ne bu négatif la rek mën na cee basé wu bàyyi ko ba ilal abat kon ñi nga xamante ne ñoo nekk wàllu surtout les jeunes conscients comme Bara Gaye nekk maire nekk député très fort mën a def affrontement ñoom seen message dañ ko war a gën a jëmee ci côté boobu seen message dañ ko war a gën a jëmee ci côté boobu ñeneen ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy les vrais leaders vers l'essentiel ñuy restaurer seen discours ci côté boobu pour gën a renforcer confortu victoire bi pour gën di renforcer confortu victoire bi rafahiyatul intisar bi nga xam ne moom la ñu amee ñu koy gën di dëgëral pour gën a dëgëral yaakaar ci xol ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñi leen topp beneen bi si tege mooy ñi nga xamante ne tamit aussi fal na leen ñu nekk député ba pare bu weesoo li nga xamante ne moom moo di seeni priorité yan fa war a demee pour war ko waxtaane bokk na ci priorité yooyu les primo votants yooyu yi nga xam ne ñoo fi nekk bari bay bëgg a dee primo votants yi dañoo bari ba pare kenn inscrireul moom laa doon wax ci sama enregistrement ba lay passé primo votant jeunes yu baree bari dañu inscrire ba pare ñu bind ci seen kii bi non inscrit ñooñu nan leen fexee dimbalee parce que ñoom ci seeni xam naa ne sax ñoom ay salaires yooyu taxu leen jóg am nañ ci ñu bëri ñoo xam ne ay salaire intéressé wu leen ñooñu nan jóg ci li leen yàlla jox ñu jàppale jeunes yooyu pour ñu bindu ci li nga xamante ne moom moo di liste yi ba élection bi nga xam ne moom moo di ñëw muy élection présidentielle mu nekk élection présidentielle bu marqué ci histoire nga xamante ne jeunes yi dañuy génn massivement dem voté ci comme ni nga xamante ne noonu la opposants yi duggee biir assemblée nationale ci façon bu extraordinaire pour la première fois ci histoire du Sénégal ñu fexe ba jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo des parce que boo dee xool jeunes yu bëri am nañu bindu ci élection locale yi defe naa ne ñoom Ahmed Aïdara ñoom Barthélémy ak ñeneen def nañ ci effort mais nañ gën a yokkaat effort bi doublé ko ba nga xamante ne jëlaat tamit ay ixtiyaataat maanaam jëlaat ay mesures yi nga xam ne dina leen permettre ba élection yi kenn du ko mën a sàcc parce que mun nañ sàcc élection mais dañuy sàcc élection lu toll na ñu lu suñ conscience toll suñ intelligence fu mu toll rek ñi ñuy jàmmaar loolu te ragaloon yàlla càcc ga foofu lay toll bu njëkk da nga naan dem ci dëkk ñu sàcc élection yëpp kenn du ci xam dara léegi dem nañ bay ba nga xam ne bu ñuy sàcc dañuy dem ba ca àll ba te teewul dañ koy xam kon ça veut dire bii di ñëwaat dañ leen di sës ba nga xamante ne sàcc sax doo ko mën parce que benn dinañ fexe ba nga xam ne taux bi nga xam ne ñoo inscrire ñu bind ko affiché ko ñëpp di ko gis ñoo xam ne waa dëkk bi nga xam ne ñoo inscrire pour war a voté yëpp nii lañ toll su loolu amee kon sàcc dootul mën a am parce que li am nii sax kenn mënu koo tuddee sàcc yi siif lañ koy tuddee mooy xam na ne da nga sàcc nga gaaw di labaj carte gi ñu ne la yow da ngaa sàcc nga naan ñi ko wax dinañ leen porter plainte parce que nangam pour bëgg a noppiloo ñu leen di wax xam na ne du ngeen porter plainte kenn parce que yéen da ngeen sàcc te buñ ko xoolee xam ne da ngeen a sàcc waaw li ñuy wax naan dëjee faal ak nangam da leen di porter plainte loolu ruube la ak bëgg a suul dëgg ak bëgg a daw mais yow doo porter plainte kenn parce que yow ki la jiñ sàcc yi am na ay preuve et la preuve en est que ban nee nan xool kees yi da ngeen lànk pour bañ ko xool kon loolu dafa nekk lu nga xamante ne lu leer la beneen bi ci tege ba léegi communication bi nga xamante ne geneen wàll gi ñu ngi koy mëne pour bëgg a jéem a suul victoire u jàmmoor mooy di wax waxu stigmatisation xam nga Ousmane Sonko bi mu demee Fouta li mu wax leer na ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ay mbiru xeet taxu leen a jóg leneen taxu leen a jóg tari na fa yaa ayyuhal lazina amanu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa ba mu jeex bi mu ñëwaatee fii tamit aussi ci conférence bi xamal na ne ñi nga xamante ne ñoo féete côté bële kenn waxul waxu ethnique ay nit yu nga xamante ne sax au contraire ñooy woote ne ñoo bokk ci ñoom ba pare ne mooy seen titre foncier ñoom ñoo dem jëli ay nit yu dëkkul Sénégal dugal leen fa kon ça veut dire mbir mi du mbirum stigmatisation kon jéem a mëne communication pour nëbbu dëgg gi comme niñ ko defee woon ci càcc gi nga xamante ne moom moo xew ci côté
Fuuta niñ ko defee woon xeet yu mel noonu la ñuy jéem a mënewaat ci même façon bi c'est-à-dire même communication bi rek mooy ñu nga xamante ne wax dëgg yàlla yëg nañ ne am nañ defet te liñ mën a téye pour wax pour mën a yëngal mooy fàtteloo nit ñi vérité yi nga xamante ne moom lañ gis dund ko maanaam gis ñee seeni faay ba pare am ci seen kaw victoire ñaar yëpp ñu di ko jéem a bañ ngir arrogance ba pare wëlbatiku di créer ay mbir yu nga xamante ne du l'essentiel nit ñi jëmuñu foofu ñoom ñoo koy wax ñoom la concerné ñoom ñoo mel noonu donc ñoom li ñuy wax dañuy confirmer ni ñu mel kese la ñuy confirmer beneen bi ci tegee mooy nit ñi comprendre nañ ne politique du risé boobu ñuy wax mooy nga ñëw nax nit ñëpp bëgg a toog loolu moom jeex na nax nit ñi wala ngay jël xaalis di ko joxe wala yooyu noonu moo nekkoon seen doole te loolu moom jeex na tàkk parce que nit ñi wan nañ leen ko malgré xaalis bu bari beeg càcc geeg lépp teewul dañ leen a gagné kon donc ñoom yaakaar jin amoon pour di man di détruire ab peuple ak di leen yàqal ak di utiliser ay loi di leen yàqal di leen xañ seeni àq loolu noonu peuple bi jafe-jafe bi mu amoon mooy ñu am au moins quelques personnes rek yu leen di taxawal yu leen di affronter loolu tey aujourd'hui am nañ ay ñu bare ñu mën a taxaw xeexal leen ci côté boobu xeex bu saf-saf beneen bi ci tegee dañ daan gouverner toog rek am alal am temps am lépp di wax yoo xamante ne xëy nga nit ñi taluñu la ngay wax lu la neex léegi dañ lay booleeg ay nit yu nga xamante ne li ngay wax ñoo la ko gën a xam benn bu dee ci nombre ëppoo leen bu dee ci temps loo taxaw ci temps pour mën a wax mën nañoo taxaw wax lu ko raw bu dee ci bëgg a dëggu rek ak bëgg a liggéey réew mi gëm naa ne boo moytuwul gënoo leen a dëggu gënoo leen a bëgg réew mi kon su ko defee loolu day nekk benn défi ci seen kanam bu nga xamante ne su fekkoonte ne jël pouvoir pour bëgg a dund pour bëgg a noos pour bëgg a nekk benn jouisseur moo leen tax a jóg suba yi ngay xëy ñu di la taxawloo ci assemblée nationale bi ba ngoon jot wala ba midi jot wala ba une heure jot loolu dina tax sax nga xam ne poste bi du n'importe qui moom mooy jóg di ko jël te amul yenn xam-xam yi kon am na ay défis yu bees yu feeñ yu nga xamante ne dina ñëw te dina am solo beneen bi si tegee transparence bi leen nar a imposer biir assemblée nationale nga xam ne yow nekkoo ku transparent sax mais dañ lay obligé nga nekk ku nga xamante ne ci wàllu transparence dañ ciy dox te dina metti lool su boobaa tekki nag li nga xam ne moom laa bëgg a mujjee mooy que nit ñi dem vers l'essentiel ñu xam ne du ay affaire majorité rek moom moo am solo mën nañoo liggéeyee neneen nu bokk nag noonu boobu lañ war a imposer parce que boo fi dee waxu majorité ba léegi yaa ngi ci mer maa la kawe maa la gën a large maa la gën a yaatu nii lay def yooyu ba léegi faiblesse la loolu ba léegi faiblesse la parce que nga am fi majorité intéressé wuñu ñun population bi bu dee sa majorité boobu da ngaa bëgg gën a mën a jël alalu Sénégal da ngaa mën di gën a bëgg di gar nit ñi ak di leen di damm seen moral di damm seen détermination bi nga xamante ne dañ cey bëgg a liggéey réew mi boobu majorité sénégalais yi soxlawuñ ko majorité bi ñu soxla mooy majorité bu nga xamante ne day am affrontement bu tar biir assemblée nationale ba nga xamante ne kenn ku ci nekk liggéeyal askan bi mooy tax nga génn ci liggéeyal askan wi def liñ la sant ci dëkk bi mooy tax nga génn ci mais taxaw di am ay doole ak diw mi ma faral moom moo dàq wax moo gën a gañe loolu moom askan wi soxlaatuñ ko ci kenn maanaam ay débat personnel ay situation personnelle intéressé wuñu li ñu soxla mooy dëkk bi problème yi fi nekk ñu jóg régler ko donc loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo war a imposer ci hémicycle bii di ñëw plus nag préparation yeneen yi nga xamante ne war nañ koo teg mu nekk benn genre pression ci kaw ñi nga xamante ne dañoo bëgg nguur kese muy pour préparer élection 2024 yi préparation bu large bu yaatu bu rëy bu nga xamante ne discours yi ñuy dégg ci nit ñi dinañ xam ne am na yu bëri yu nga xamante ne buñ ko bëggee préparer du sotti moo xam nag pexe bu mu mën a doon bu la neexee demal nga jëli France bu la neexee utiliser ay force boo xalaat ci àdduna Maison Blanche Kremlin foo xalaat dem fa mais doo ci génne parce que nit ñi foo dem di wuti xibaar wala ngay wuti doole nit ñaa nga fa di xam la fa nekk di xam information yi di xam tout te pare nañ pour affronter ko salaamaaleykum maa ngi jégalu ci guddal gi